tey ñu lu dul yeewi suba teel di liquider ay doomu aadama kon bu ñu liquider Ousmane Sonko ba ni ko ànduñoo ak moom ci législative yi. yow loolu war leen sax jaaxal. souvent dañ koy joxoñ moom Karim Wade ne lu dal PDS yëpp loxoom génn. moo ruy laax bi de. mooy soom bi mooy cere mooy ceeb. ndax ñun ñëpp moom la ñuy xëy di liggéeyal soo ba ngoon te doo ko gis. feebaroo mu seet deewoo mu jaal. nga toog ñu ne la 2024 tu es notre espoir. yow yaay candidat bi yow la ñu war a def président de la république du Sénégal nga toog ba 2024 keng ñun ñëpp ndekete man 2019 ba ma ànd ak Omar Sarr dem conseil constitutionnel naan Karim day bokk par la force day bokk ndekete waa ji nationalité français ba sax yeddiwu ko intéressé wu ko mais nag ñoo toon suñu bopp Karim fa mu nekk neex na de ñun man sama xaw ma foofu man ma xoola maa ko dàq tukki taran ba may xam naa def fois juddoo waaye tukki naa lu bari man Sénégal ma gën a lu ma am fa mu ne talunu waaw mais bu nu talul mu bàyyi militant yi mu takk si bakkan seen bopp naan leen à bientôt man léegi le mot à bientôt sama texte bu ma bind ba bëgg ko cee def je me rappelle tellement de à bientôt ba dama koy enlever. mi ngi noonu moom Mame Diarra Fam ku ñu wax Abdourahmane Sakho bi may wax ci RTS bi da nga koy seetaan mi ngi def fi commentaire am nee na seetaan kenn moomu ko nee na ku ñàkkoon seetaan RTS Abdourahmane waa dëgg la moom seetaan moom kenn moomu ko asal dëgg de comme RTS kenn moomu ko tax na démb Mame Diarra Fam fa lañ ko invité woon su dee seetaan nga débat bi dama lay bàyyi rek nga ñëw ci bi nga seetaanoo ko voilà moom dal na bu baax ci kaw Karim Wade ak ni ñuy doxalee ak dirigeant yi ñaaral bi dafa mel ni bàyyi na waaye dafa mel ni ku wutal si Pastef ci aw doxalin. waaw Mame Diarra de ni ay moromam def rek la def ñoom Doudou Wade ak ña sa topp mooy Karim ni mu doxalee neexu ko mu ne comme que ni ma Karim doxalee neexu ma nag damay téye sama loxo si lii ñu dëgmal waaye nag élection yi di ñëw Pastef laa jàppale loolu ñëpp si am droit comme ça mel ne man rek ma ni Pastef bii di élection yi ñoom moom laa jàppale. su wote jotee ma dem wote ji bu fekkee am na ku ma déggal ma ne ko woteelal Pastef loolu nag bokkut ak dem Pastef jënd carte membre bokk ndax li leen Ousmane Sonko waxoon dafa leer. dana leen képp ko xam ne nekkoon nga bërëb sàngam ba wenn nangam fekk la fa demal nga continuer nekk foofa. bërëb sàngam ba wenn nangam mooy lan. comme ça ñi doon ànd di dem ba la 24 xaw ma lan élection yi ñëw. àndoog ñoom ba booba. ba ñuy gañe fa nga nekkoon nekk fa. soo fa mënta nekk nag nga dem Pastef nga jëndi fa carte membre bokk sa waa Pastef ya waaye gouvernement bi soxlawuñ si kenn ku taraas ñëw pour bokk si fi. yaakaar naa maam kii nag Mame Diarra Fam waxul waxi bokk Pastef. waxit it waxi dem transmettre foofu mais dañuy élection yi moom la àndal am na si droit nag. waaw ñu ngi ko siy remercier bu baax it ndax mbir it am na fu muy toll da ngay def soit taxaw ni élection yi di ñëw di diw laay woteel. ñi ànd ak man nañ dem woteel diw loolu moom am na si droit. d'accord léegi ni nga ko déggee ci ak Karim Wade. jàppoo ni ko balaa. parce que Assane nag neexut nga ànd ak nit. loo xewle maanaam bu ñu amee ngénte doo leen woo. xamoo ci lu ñu nekk ba bi mu demee sax Ziguinchor nee na ci Ousmane Sonko ga. bi mu ñëwee doon kaas ak di envoyé photo naan waaw ndaw si il faut ma def ay sanctions ci moom. est-ce que tamit kooku Assane jar na ngay demati ci parti naan fa laa. jar na ko kay Sonko mii du ko def di te nit ñaa ngi ko topp. lan Sonko mii donc gis muy dem dëj wala muy dem ngénte. muy dem fan. dëj wala ngénte wala nangam te nit ñaa ngi ko topp. ah kay kan Sonko manifestation am fii. booy ci gaañoon ñëpp ba ci ñi ne ci hôpital yi. mu dem ci hôpital def visite seeti leen. ñi gaañu la mu dem seen mbokk yi Assane xanaa néew ci Sénégal waxuma la ngénte daal xaaral non xaaral kii def nii. xaaral kii def nii. ku deeleeg ku feebar la yéen maanaam lijjantiwul kenn. xam nga Ousmane Sonko mii nag man damaa gis saa su xewlee dara su wootee ña ca gaañu. dana def porte à porte dem seeti leen. dana jokkoo ak seen i mbokk dana digal waa parteem ñu jàppale leen. xam nga dooleem ñëw. xam nga Aïda Mbodj dafa génn. waaye li may wax yow gis nga ko waaye li may wax gis gisuma ko de wax dëgg yàlla. seeti gi gis naa ni daal ñi bokk Pastef ñi ngi taxawu ñi bokk Pastef. Ousmane Sonko mosoo gis mu seeti nit. gisuma ko muy dem gént gisuma mu dem ceet. waxuma ngeen dégg ceet dama ndax man yooyu laa wax gisuma ko laa wax man. gisuma ko muy dem ay gént gisuma ko muy dem ceet. de moom am nga ci droit. mais gis naa nag ñoom seen biir téyante nañ. yow ko fi dudd ceet. dama fi Mame Diarra Fam laa wax li mu wax ni. man da nga ne Karim nee na Karim du dem xew du dem ceet gi nga wax laa ko ci. waaw mooy xew rek. waaw léegi kon lii muy dem xew la rek. man gisuma ko kii mu seeti kon xew la rek. man daan gisuma ko Ousmane Sonko Aïda Mbodj génn na ni Ousmane Sonko kat xew amee demut wóotewut
deful lii te nit ñi dañ ko topp ñun de buñ ko defee pourtant buñ demul dañ naan kii ñëwul ngénte li kii ñëwut suñ ceet kii ñëwul nangam te pourtant Sonko du dem yooyu te tey la ko nit ñi gën a topp. tegoo fi élément boobu. ñaari nga boole gis nga ni mu bokkul. ñoo bokk kay. dama lay dëggalal li ma wax. si Sonko dama ni la kii ci yëg-yëg lay waxee. yëg-yëg dama ni la. maanaam yëg-yëg mooy Assane ki nga bokkal lu mu am nga séddoo ko ak moom booy yi la topp am problème nga séddoo ko ak ñoom mais Mame Diarra Fam bu ne kii dafa nekk bitim réew moom bu deelee bu feebaree lu mën a xew kii lijjantiwu ko te kii ma la wax moom gis nga mu seeti ji ko feebar yow gis nga loolu fii nga ñëw di kaas naan doom yi nekk Touba ku jur tuddee Ousmane Sonko lu tax ay soxnaam di dem nga nekk fii di jàppale naa ay ceet maa fi tudd ceet ñëwal Ousmane Sonko. ba pare sama lu tax nga tourné affaire bi ci Ousmane Sonko. dama lay wax rek da nga ni maam kii dani kat Karim Wade ku xewle doo ko gis mais Mame Diarra ko wax. waaw dani ku xewle doo ko gis ma ne ko loolu téewul nga ànd ak moom Ousmane Sonko ngi nii ku xewle moo ko gis te téewul nit ñaa ngi ko gën a bëgg nit ñaa ngi ko gën a topp loolu du dara. mais quand même woote wala yëg. man daal li ma la wax laa la wax dama ne la Ousmane Sonko ñoom ñoo ko wax Aïda Mbodj wax na ko fii Aïda Mbodj nee na Sonko boo xewlee doo ko gis gisoo ko si ceet gisoo ko si ngénte gisoo ko si dara te nit ñi dañ koo topp gëm ko mu ne ñun politiciens yi ñu xam yu Sénégal de bu ñu defoon loolu ñu bañu suñu militant buñ xewlee bu ñu gisul dañ ñuy bàyyi mais Sonko nag ay militant am duñ xewle gis buñ xewlee duñ ko gis te keroog lañ gën a daw wuti ko keroog lañ ko gën a bëgg loolu mayug yàlla la ñu nangul ko moo tax ma ne ko moom Karim Wade bu fekkee da koo gëm ngir baayam bu Karim Wade ñëwee dëjëm ak bu ñëwul dëjëm ak bu ko wooyee bu ko wowul na ànd ak moom dañ doon ànd ngor loolu du problème bu bëggee dem bu fekkee ne Karim Wade nee na lii nee na ko Karim soit bi nga def ànduma ci jeex na dem sa lam ànd mais jurul détails yi d'accord loolu laa la wax waaw loolu nga ma wax waaye man tam lii laa la wax. waaw mais léegi li ma la wax nag moom mi ngi noonu. man kay Sonko mi nga këf laan la Sonko mi nga këf. Sonko mi ma këf li ma la si wax du deñ. d'accord. voilà. Ndiogou. waaw.